وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى. mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. sëñ bi dañ doon sàkkoo leer lu tuuti ci jullit suba waaw jullit suba su fekkee fajar ji paase na nees koy jullee ndax dafa am ñu bari ci nit ñi su waxtu wi paase bu tee ñu jiite ñaari rakkaay fajar te ñaari rakkaay yi su waxtu wi dañ ko war a bàyyi gannaaw bu jant fenk ñu doon ko fay léegi nag ñaari rakkaay yooyu nag duñ bëgg daal am na ko leeral wax na ko madina léegi mooy assalaatul wusta ñi def ñooñu julli takkusaan mooy assalaatul wusta amul ci waxtu yi benn waxtu wax ne mën nañ koo noddal te jot julli suba moom sunu guddi bu mujj bi ko tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi ngir ñu yeewu ngir jëf ñu leen jëñ ndax diggante boobu jaamu yàlla def am solo lool. Qur'aan al-fajri inna Qur'aan al-fajri kaana mashhuuda moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay julli moo xam da ngay sikkar moo xam leneen lay def te mu di jaamu yàlla gis ngeen ci misaal ci sëñ bi waxee ne bu jëlee mu ngay fexe ba yeewu jàpp julli toog di sikkar boo ko mënul nga fexe boog ba yeewu jàpp seytaane tekki ñaari jubbi yi mu def benn nga toog di jub set wala nga tëdd la boo ko mënuloo sax yeewu dem jàppi nga yeewu jub di diggante boo xam ne mën nañ feerat béy wala xar nga soog a tëddaat loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëpp yu muy dëppal ay may ci baatin ci waxtu yu njël mu ngeen fexe ba taatal seen ndëpp ndax ngeen feesal bu fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane lu njël jotee lu njël di waa jot day ñëw létt karawu nit ki muy góor muy jigéen ñetti létt bu yeewoo tudd yàlla benn bi fecc ko bu jàppee bi ci def fecc ko bu jullee ñaar rakka bi ci def fecc ko ñu dal di liibar léegi bu fekkee ne yeewu nga xam ni fajar jot na ñu ñëw julli fajar mu jiitu fajar waaye mën nga naafile kon waxe naafile guddi day dem ba fajar jot mën nga ko ba fajar jot bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër sopp nañ nga ne nii tuuti tëdd ci fi ngay jullee su doonte du mat sax fraction seconde nga jugaat sunnaal nañ ko bu fekkee ne bu ñu ko jàkka ja bu dee si jàkka ja nag sunnaal nañ ko boo jullee fajar googu nga xam ne boo jullee suba boo sëlmalee mu leer nañ doo toogu biir nga gis jant bi génn foofu la daruuri yi suba yem waaye dafa am daruuri yu am muxtaar daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu la waaye ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli waaye muxtaar mooy li ñu tànn nga xam ne ci la ngërëmal yàlla lu gën a nekk waxtu ne kon am na daruuri am muxtaar li ngeen ko xam ne tisbaar waxtu yoo xam ne jant bi jéng ko na tuuti lu tëb ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew li mu paase li mu tëb tisbaar jot na ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ni sa guddaayu jëm daruur yi dana diwee ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaari taxawaay muxtaar mi tàmbali na moom it ba daruur yi ba xam ne boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar di muxtaaram yem ndax ulama yi dañoo werante foofu fuqaha yi ñii ne gannaaw bokkaale nañu lu mat ñeenti rakka ñu ne takkusaan bi moo fekk si tisbaar ji
ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk wala tisbaar ji moo fekk ci takkusaan si dugg si ñeenti rakka nga xam ne kon bu fekkee ne ma wax ne tisbaar ji moo dugg si takkusaan si boo demee ba takkusaan jot nga julli nga ci muxtaar bu fekkee ne dañoo wax ne takkusaan si moo fekk si tisbaar ji dugg si nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu nga xam ne tisbaar jeexagul muxtaaram sax jeexagul ba tey julli nga ci waxtu muy werante yoo xam ne diggante fuqaaw yi la waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo si jullee waxtu nga xam ne boo ca tàmbalee julli boo ne asalaamaaleykum day leer nañ nga xool jant bi taali tàmbalee génn léegi fépp àgg gunu foofa noo ngi si daroor yum kii suba si nag bu fekkente ne léegi wóor na ne fajar jot na fajar ñaar la alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq alfajarul sadiq day ànd ak ay weex yoo xam ne leer nañ ne jant day junj boo yeewoo foofu mën nga julli fajar bu fekkee nag dem na ne ba ci waxtu woowu moo xam ne xam ne boo ci tàmbalee julli suba boo jullee ñaar rakkaa yi rek dana tëdd ba ci ba nga xam ne boo toogee xool da ngay dal di jant bi tàmbalee génn loolu bu jotee dootoo julli fajar da ngay dal di julli suba boo julli fajar da ngay julli suba boo xamee nag jant bi yëkkati ko nag ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko waay foofa la naafila di dagane nga fay fajar ndax fajar amul genn naafila ji ñuy fay li dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar nag dañ ne raxiba la ngir tuyaaba ji màgg ji fi nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg nag da wax nañ ko waaye boo yeewu nga xam ne suba si kat boo kàbbaroon léegi boo sëlmalee tuuti jant bi dal di fenk muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli déedéet araam na da ngay dal di julli suba bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar ndax fajar du farata lu ñu xemmem lekk la ndax tuyaaba ji bari ji waaye suba mooy farata bu fekkee nag teel ngaa yow moom nga julli fajar julli suba waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj féeg bi jant bi fi buy set wécc mooy julli fajar suba si ngay julli boo bëggee nag mën nga fay fajar si féeg ci daan ci sëgul noonu rek asalaamaaleykum mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf